ربي بما يسرون حسنا فجاء asalaamaaleykum wa rahmatullah bokk jullit yi seetaan Lamp Fall télévision ci biir Sénégal ak bitim réew ñu leen di nuyu di leen ndokkeel di leen siyaare di leen bal ak tey sàkku ñëpp bal naq di siyaare bu baax Cheikh Ahmadul Muntaxa di ñaan yàlla dafa ko jàmm yokk ak wéram noonu la ñu siyaare sëñ Amdi Xadi Baay Fall mag bi di siyaare nag mboolem ko xam ne ñu jàkkaarlu télévision Lamp Fall ci événement bu rëy bii ñu ko annoncé woon ndax xam ngeen ni dafa bokk ci événement yu mag yi le 11 novembre 1902 bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi ñi koy def nag muy waa Maftul Bichri Touba Port muy daayira boo xam ne ren seen 37e édition la ñu ngi doon digal ci Serigne Saliou Mbacké yéen yàlla doolu xewlu ak leeram mu doon bis boo xam ngeen Ndakaaru gépp ak li ko wër dañuy waat màggal Port ñu ngi ci biir ndax déjà bu ne 11 novembre rek xam nañu li xew ci 11 novembre ci port Dakar mu ne am tawfeexu nag sëñ bi dimbali lu ba ñam fa kuréel gu rëy Maftul Bichri waxtaane nag bis boobu ñu jëm muy le 11 novembre muy talaata yu ñu dëgmal 2025 xam ngeen nag bu saa su ne bu ñëwee Ndakaaru gépp ak daayira yi ñooy mobilisé wu daan def marche daan def ay appel def ay plateau ngir lan fàttali bis bi doomu aadama yi waxuma la murit waaye jullit yëpp ndax sëñ bi ma ñëw ñëpp ko teeroo muy dem ñëpp jaaxal na waaye bi ñëpp ko teeroo amaan mbégte nag toog ci jotaay bii di siyaare baax jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ne moo yor baatu sëriñ bi ci biir Ndakaar la ko wër ak mbooleem ñi ànd ak moom ñëpp ci taxawaay bu rafeteem bi nga xam ne am na ko waaye loolu nañ siyaare jëwriñ Maguette Diop toorka dañaan yàlla fi ko jàmm xam ngeen ni tey nañ ko xawoon nekk annoncé nañ ko démb waar ko tey suba ni daan dalal ñi nga xam ne si ñoo jóge ca port ba ca daayira ba ñu toog waxtaan bi soññu waat taalibe yi ku ko dégg it wax ko sama morom mu doon nag bis boo xam tubarkàlla nee naa Ndakaaru gépp ñu ngi koy bàyyi xel dañ def marché bu rëy dañ def sax exposition ngir lan nit ñi xam valeur kan mooy Cheikh Khadim ak la ma demoon wuti ak lim na indil loolu nag bala ma ca sore damay jox jawriñ Ibrahima Diouf xam ngeen ko ci yëngu yi ci daayira bi ak passif ak pas-pasam ma jox ko mu nuyoo ba noppi nag moo soog ñu sëñ Malick Faye ak sëñ Moussa Ndiaye sëñ Ibrahima salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Ibrahima Diouf ñu ngi lay nuyu di la ziar di ziar mbokki taalibe bi yëpp ñu ngi seetaan ci réew mi ak bitim réew. waaye di nuyu bu baax borom kër gi mooy sëñ bi ñu koy ziar bu baax. di nuyu itam sëriñ Ibrahima Guèye ñu ngi koy ziar bu baax di ziar ñëpp rek di wax ne ñoo ngi santaat bu baax bàyyi la ci dalal gi ñu dalal ci télé bi te lépp jëm ci bis bu mag bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy bis bu la 11 novembre di bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi ñu bisi woon ci tukki bi bàyyi la ñu ngi lay delloo nuyu te di la ziar bu baax di ziar ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi. jërëjëf sëñ Ibrahima Diouf. nga teer fu mboolem waa kuréel ba yaag sëñ Malick Faye xam ngeen ne ren nag incha allah dañ ñëw ndax xam ngeen ni bis bi doon ko tuddee sëriñ Cheikh Absa Mbacké moom sëñ Mor Anta Sali tubarkalla njabootam yëpp ña ngi koy waaj waaye ak soxna Soda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall incha allah da ngeen déglu Moussa Ndiaye ci kaddu bu du ñëwee dana ubbee si kar waaye dama ñëw ci sëñ Malick Faye moo bu nuyoo ba noppi muy ma ñëw ci sëñ Moussa Ndiaye. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bàyyi ba ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di am contentement bu baax ci dalal bi ñu dalal fii tey di ziar Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi lool ba mu mottali ay naalam di ziar Sëriñ Amdi Xadi mi nga xam ne mooy fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall tey di ko ñaanal bu baax yàlla mottali ay yéene moom it waaye di siyaar sëriñ Abdourahmane Mbacké moom sëñ Bay Mbacké jaaxal mi nga xam ne mooy sama wasila ndeysaan ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax di siyaar rakkam ju ñuy wax sëñ Abdoul Ahad Mbacké moom it wante di siyaar suñu jëwriñ ji nga xam ne mooy sëñ Maguette Diop naka jekk di ko ñaanal bu baax yàlla gën koo dëgëral bu baax a baax di siyaar borom kër gi nga xam ne mooy Cheikh Ibra Thioune mooy sëñ Aliou Thioune doon jàmbaar moom it ci yoon yi ñoo ngi koy siyaar bu baax di ñaanal
di ko ñaanal bu baax yàlla defal ko barki ci liggéey bi gën koo jëmali kanam bu baax a baax. waaye di siyaar suñ Moussa mi nga xam tamit ñoo bokk plateau bi mu teewal fi waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall di soxna si nga xam ne moom lañ tudde bis bi ren muy soxna Soda Fall moom it ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax di wàcc kàddu yi foofu rek ba kàddu gi agsiwaat. ndeysaan jërëjëf sëriñ Malick Faye waaye ñoo ngi wax bàyyi xel bu baax sëñ Bassirou Diène mi xalifa sëñ Naar Diène doon sëñ Naar doonoon koo xam ni ku ràññeeku la ci yoonu murit waaye nag bàyyam ba sëñ Baara Diène ñëpp xam na ko moom sëñ Issa waaye nag ren dañoo tuddee événement bi si sëñ Mor Absa waaye soxna Soda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ren nag ñoom tawfiix nag ci plateau bi dalal sëñ Moussa Ndiaye Sikuru la Baye Fall nag bu duggee fii ci Lam Fall li muy jëkk def mooy sikkar kon sëñ Moussa nga nuyoo sikkar incha allah ñu soog a ñëw ci événement bi. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Naaru yaay Soda Fall Yàlla daal ngeengo. Naaru yaay Soda Fall Yàlla daal ngeengo. Naaru yaay Soda Fall Yàlla daal ngeengo. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah borom jaam ñi. La ilaha illallah. Naaru yaay Soda Fall góor ñi doo seen morom. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Cey la ilaha illallah. Baye Ibrahima asalaamaaleykum. nuyoo bi. si Ibrahima am na solo. waaye li ci am solo rek mooy ku tudd sëñ Touba tudd Cheikh Ibra baatu laa ilaha illallah ku dégg lii xam ni Cheikh Ibra kenn du moom te du kenn waaye nag sëñ Moussa ñu ngi lay siyaare bu baax xam nañ ne ren lépp lu ñuy def mu jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall buntu ba soxna Soda Fall lay doon ñu cooñ ngoontu mu rëy ca talaata bu 15 heures jotee xam ne ku ba fu Baay Faal nekk ci biir Ndakaaru mbaa li ko war dëgg te ñëw ndax ñëpp leen ci woo ma bàyyi li mu nuyoo auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Baye Ibra noo ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. noo ngi lay nuyu di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Bassirou Diène moom Serigne Naar Diène di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te yokki leeri waajuram bu tedd ba Serigne Naar ak Serigne Riid Naar mi nga xam ni moo njëkk a wuutu Serigne bi te dëddoo fi bu yàggul rek noo ngi ñaan suñu borom dolli ko ay leer te tax ñu ci barke bu baax. Baye Ibra bis bi day bis bu màgg ndax li ci xew moo màgg te ko màgg xewal ko muy Cheikhul Khadim kaana lahu bi karami Baye Khadim di koo xam ni adduna amu ko ñaar muy Sëñ Tuubaa mu tukkiyam bii delseem gu siiw gi nga xam ne ci moom la njëkk a xewe muy ndamal kenn ci mbooloo ndamal ku ñuul
ci ko weex mu dem delsi waa daayira bi nga xamante ni si ñoo ŋànk liggéey bi di ko dundal at mu jot di ko tuddee njabootu sëriñ bi ba ren ñu tànn sunu jàmbaar joojee nga xam ni soxna su tedd soosee di soxna Soora Faal nga xam ni benn modèle la ci yoonu murit loolu mën naa ko wax waaw ndax moom histoire am munoo cee wax te tàmbali woo ci maamam sëñ Bayloo sëñ Bayloo Cheikh Ibrahima waaw sëñ Bayloo bi muy ñëw ci maam Cheikh Ibra loolu dafa am sabab ndax moom Gànjool la dëkkoon daan fa jàngale alxuraan booba wirdu tijaan la yor waa dëkk ba yëpp dajale seen njaboot jox ko mu di leen jàngal alxuraan waaye moom borom basiratu la woon ndax daa woo wëllëreem ni ko dafa am leer gu may gis ci penku bëgg naa koo seeti waaye nag dama koy jàppal idda bis bu ma ci jubloo dinaa la ko wax ndax yow laa ci am pas-pas bu ànd ak yow ndeysaan wëllëreem woowa ni ko baax na ñu teg ci ay jamono rek maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw ci dëkk ba Lambaab Mouride téyel ma foofu ndax loolu waxtaan loo xam ne ci biir la waaw bu duggee ci événement bi ba waral bis bi ak jataay bi nga xam ne ak li waral at mu ne ñu jël kenn ci njabootu Cheikhul Khadim ak kenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall tudd leen bis bi sëñ Ibrahima dafa mel ne ñu ngi ci 37e édition te ku gëm Cheikhul Khadim xam ne lu mu wax dëgg la ijël rajo yi ala xami sahadatana yàlla nag ba sama dil si gii moo retour na doon texe mboolem ku ma yaakaar sax ku ma sopp sëñ Tuubaa lu mu ñaan yàlla wallahi yàlla may na ko ndax la ma liggéeyal yàlla ñu bari xaj nañ ci kon nag bis bii ren la 37e édition saa su ñëwee ngeen jël kenn ci njabootu gi Mbàkke ak kenn ci njabootu Cheikh Ibra ma bëgg xam rek historique bi ak ndégee li ngeen jot si seen yu Mbàkke tey bu nekk fii jërëjëf Baye maanaam bis bi day bis boo xam ne bis gënu koo kawe ci yoonu murit déedéet muy bis bi nga xam ne nii si la sëriñ bi ñibbisi woon ci tukkeem boobu damay wax ne yoonu murit maanaam bu fekkee ne am na lu ñuy wax patrimoine mooy le 11 novembre bis bi nag bàyyi dañ koo teg ci ndigalal waa kër sëñ Tuubaa ñi ndax ni nga ko waxee ren mooy 37e édition kon loolu yàgg na daayira bi sëriñ Abdou Lahad Mbacke moo ko tuddee Mafatihul Bichri sëriñ Abdou Lahad Mbacke moo ko tuddee Mafatihul Bichri ci bisub Kazu Rajab bi yàlla dogalee bi ñu ko waxee itam maanaam liggéey bi ni muy tëddee ak na muy doxee ci la ci doxee ndigal moom sëñ Abdou Lahad bi yàlla dogalee ñu def ko ca déwén sa sëriñ Abdou Lahad Mbacke làqu ñu dem ci sëriñ Abdou Khadir ndax dañuy def saa yu bis biy jub si dinañ dem ki fi toogal sëriñ Touba ñu dem ca waxtaan ca ak moom tàgg ko ci ba mu joxoñ ci ndigal ban demee sëriñ Abdou Khadir bañ ko waxee dafa yëkkati loxoom bu tedd bi daal ne am ngeen ci ndigal de am ngeen ci ndigal mën ngeen koo def bu baax a baax a baax la ilaha illallah sëriñ Abdou Khadir bi yàlla dogalee it mu làqoo ñu dem ci sëriñ Saliou ndax ni ma la ko waxee rek saa yu bis buy dëgmal dañuy dem ci fi teewal sëriñ bi rek ñu leeslu ci ndigal bañ demee sëriñ Saliou bañ ko waxee dafa wax ne man day bég naa ci bokk naa ci ànd naa ci nangul naa leen ko daal di wax ne fu bis bi jubati na ngeen ñëw ci man ma def ci saa wàll te noonu la koy defee ba yàlla dogal mu làqu da ci daan at mu jot day yebal sëriñ ci mu leen busa da koy jox ay xéewal ba joxaale ko suukar ak warga ne la joxal leen ma ko lañ njëkk ci sëñ Tuubaa bu koy sant yëg naa ci lu ko raw bi yàlla dogalee bu làqu ñu dem sëñ Baara it yeesalaat ndigal li
joxuñu ci ndigal ba at mu jot dina jàpp ndaw yebal ko am na année boo xam ne sax daa fekk waa këram nekk fa kenn ku ne naan sëñ Baara man maay dem noonu lañ ko jàppoo ba ci sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke moom defe naa moom daa jël daayira subulu salaam daayira kii bi daayiraam bi nañu dem leen ngeen ànd ak ñoom ci liggéey bi ñoom Alaaji Fall ndeysaan ba fi may wax ak yow nii ñoom ñoo koy ànd at mu jot ak jom ma silla ba fi may wax ak ñun ñoo koy ànd ba ni mu ëgsee tey ci sëriñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg te wér moom itam wax dëgg yàlla bañ fa jógee yàggul dara ci lañu ci jox ndigal na def fës naa koo yéene ànd ak yéen sëñ Muntaxa la ilaha illallah boobu ba léegi at mu joteem dina yebal sëriñ Muudu Maamun Mbàkke moom sëñ Fàllu moom moo koy teewal si at mu jot dafa daal liggéey bi sëñ bi yitteel gu mu ko yitteel am na année boo xam ne nii sax ci biir cérémonie bi sëñ Muntaxa ci boppam moo woote téléphone di laaj yëf yi fu mu toll ñu ne ko ñoo ngi ci keneen mbakk yi la woo mbakk yi def ko main libre ñëpp di dégg kon bis bi kawe na am na boo xam ne sax daf ne jombul sax de danaa ci mosee ñëw yàlla na ci ñëw mbakk la ilaha illallah kon bis bàyyi la maanaam li ma wax sànq rek bis gënu ko mag ci yoonu murit ndax ni nga ko waxee sànq ndax bayit yooyu ci sëñ Tuubaa wax ne ñaan borom ne ko defal sama ñibbisi ca sama ñoñ muy seenu texe àdduna ak alaaxira te nga fegal leen bis ba nga xam ne te ngay dajal ñi ca jaxanama kon Baye Ibra bis boobu bis gënu koo kawe maanaam bis boobu moo ñu lu ñu am moo ñu ko may mooy suñu texe kon bis la boo xam ne nii kenn ku nekk war nga ci bàyyi xel ndax bis la boo xam ne nii dama koy wax saa su ne rek bis la boo xam ne nii waxuma la fête nationale mais international la war a doon. dëgg la international la war a doon kon ñun ñëpp maanaam àdduna rawatina Sénégal war nañ gën a xam ñun li ñu Sëriñ Tuubaa defal. très bien. lu mot a xam la ndax sëriñ bi ñan la fa fekkoon buur yi ak tubaab yi buur yi gëmuñu yàlla loolu neex lañ daan def tubaab bi kasaalika ni ko noonu Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee lépp daa boole ñëpp moom xool li nga xam ne ñun moo ñuy jëriñ te mooy ndigalu suñu borom te moo ñu fi indi mu fexe ba ñëleel kenn ku nekk mu fexe ba écarté la ba nga xam ne ñun li ñu suñu borom digal kenn du ñu ko mën a tee def liberté totale ñu am ko Sëriñ Tuubaa loolu la doon xeex mu am ci ndam nag am ci réussite totale ba ñëpp xam ko kon bis bi bu ñëwee ndam loolu saa su nekk war nañ koy wane. tabarkalla macha allah jërëjëf. ndax tey ki ko yóbbuwoon muy tubaab bi ku bëgg ndam la te damay wax ne tubaab bi su amoon ndam ci Sëriñ Tuubaa tey bis bii dina ko feetee nu gën a kawe ñun ni ñu koy feetoo comme yàlla dogal nag sëñ bi moo am ndam ci comme tubaab bi te ndam loolu ñun mooy suñu liberté ndam loolu mooy suñu indépendance totale kon war nañ ko feete incha allah te Sëriñ Tuubaa maanaam li may wax saa su rek sëriñ bi maanaam liggéey bi ñëpp ci xaj muy nit ku xonq muy nit ku weex muy nit ku ñuul Sëriñ Tuubaa ñëpp la liggéeyal. ndeysaan lay wax nga dëgg. ñëpp la liggéeyal kon bis la boo xam ne bàyyi la. ñu ngi ci santaat bu baax daal di ci woo mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mboolem ko yaakaar Sëriñ Tuubaa. macha allah bis boobu moom. war nga faa teew. barkalla. ndax dama am benn kilifa bu mos a wax ne bi mu ñëwee ci bis bi mu ne nit dina lekk jën ba seeñu yax ya te du xam mool ba ko nekk waaye daal di wax ne maanaam Sëriñ Tuubaa liberté totale bu ñu ko abee lépp sëñ moo ñu ko may daal di wax ne képp kuy góor nag maanaam baas bi moom war nga ko waroon ngir jëmmi sëriñ bi. dëgg la waay dëgg la. kon loolu lu mot a bàyyi xel la ndax Sëriñ Tuubaa moom li mu defal kenn ñun xamuñu ko sax xamuñu ko ndax loolu Baye Moussa ko wax ne bu du woon ak demam gi wolof na salaanu te kon billaahi ñëpp dem niiraani. te muy dëgg.
kon bàyyi xam naa dañuy yemandi foofu rek. bu lay ndeysaan kon nag bis baa ngi nii. waaw. nun dañ ko séddoo kilifa étatique yi. le président de la République. Bassirou Diomaye Diakhar Faye. son premier ministre Ousmane Sonko waaye le ministre de l'Intérieur. ñu ngi ko yëgal. waaye le maire de Dakar Abass Fall. Abass Fall. moom sax moo doon ubbi exposition bi. waaw waaye le directeur. du port autonome. de Dakar Waly Diouf Bodian. Waly Bodian Diouf. li ñu ci wax yëpp. ak nam leen teeroo ak na wax yéen ñun ñëpp dégg nañ ko. dëgg la murid yi xam nañ ko. dëgg la. te ku mel noonu rek lañ doon wut. xam li valeur bi murid yi am. dëgg la. ci Sénégal ak bitim réew. ñu transféré fii sëñ bi di ko yóbbu ci géej gi gannaaw bi mu jógee Ndar ñoom fa naan guddi ñaari Ndakaaru. wallaay. ñu yóbbu ko mu dem delsi. ñu naan dana delsi. ñu naan du delsi. ñu xëy di sëñ Tuubaa gi ñëw ñëpp daje ci port ba. teew na lu yàgg. bota yi costé. kenn waxul. lu yàgg. kenn waxul. ku nekk xool ñeneen xëy na keesay wàcc. parce que boobu tam lu yàgg dégguñu ko. dëgg la. ñi waroon dem nañu ba seeti ko ba di si toogaat lu yàgg. ñu ne keesay wàcc. ñu ne xëy na jëmm jaay ñëw ñu ne xëy na kenn xamul daal lu xew. jéeg ba saag benn commandant ñu tël. ñu uwe Cheikh Anta. ñu xam ni kon. am na ku ne ci biir kuy laaj Cheikh Anta. dëgg la wallaahi. Cheikh Anta wuyu. ñu dóor ko ci biir. waaye booba ba léegi foog nañ ni rek. kees lay tiim mbaa jëmm ji sëñ mu tëdd. Cheikh mënu ko bàkke. mënu ko waat naa. Cheikh Anta keroog la nga ñu tuuru. wallaahi ndeysaan. waat naa wàcc naa waacale la ku ma yaakaar. yàlla. si sëñ Tuubaa. mag ñi ñuy dugg si géej gi ñuy mbëkk poto yi. parce que dañoon del si. dëgg la am na sax ay tubaab yi def rapport au niveau de l'ONU Nations Unies. ni sëñ Tuubaa des na ci géej gi. waaw. ak ñoo xam ne dañ leen doon jàppale fii. parce que bëgguñu mu del si. dëgg la. sëñ Tuubaa li mu defar. ñooñu dañoo foog ne da doon yàq ba da doon defar. da doon defar. parce que li fi am tey boo amul woon tey. ñun ñëpp sànku nañu. daanu torox daanu yàqu. billaay barke sëñ Tuubaa. wér na de. yàlla boolu ko jëmm joo xam ne nag muy maam Cheikh Ibrahima Fall. billaay dalet ja buur ba. mu Fall Saari Ndiaye waa jàngoog. barke sëñ dafa ni bëgg dara sëñ Tuubaa rek la. sëñ Tuubaa rek. kër ba sëñ Tuubaa bu ñëwee ni sëñ Tuubaa de moo rëdd yi ni bu kenn jéggi. ñëpp mag ñëw toog Ndiaye. dafa ñëw jéggu. barke sëñ Tuubaa. bi Cheikh Ibrahima génnee sëñ Tuubaa génne Cheikh Ibrahima xanaa waxuñu la sama yóbbati. mu ne ko ñii dañ laa topp ngir àddina ak safara. man Mbàkke dama laa bëgg mu neen gars yi Cheikh Ibrahima nii nag. waaw barke sëñ comme koy tekki leen Cheikh Ibrahima sa morom. sa morom billaahi. Malick dégg nga ni jëwriñ ubbee Ibrahima Diouf. mu doon événement boo xam ne le 11 novembre 1902 laa moon fii ci port de Dakar. mu doon bis boo xam ni dañ koy màggal talaata bii di ñëw. te ren nag dama ne la ñëpp nga koy waajal. instruction yi état joxe. rawatina mu jaar ci intérieur jaar ci premier ministre jaar ci ministre intérieur. jaar ci la maire de Dakar jaar ci le directeur du port autonome. xam ni moom ren la ma leen toll ca audience ba egsi na ba fii. ñëpp xam nañ ko. dëgg la muy rafet. te loolu rek la. dëgg la murit moom. li yàlla di murit moom sëñ Tuubaa dafay ne sax fa ba faw. gisoon na ma xoon ca biiroon dara ba. dëgg la. ba mu ne gouverneur yaay kay mun ko may gouverneur. man mi ma leen wax borom Ndar. mu ne ko moom da nga fa jóge Ndar nekk fi dara nga ne ba léegi. dara nga ne ba léegi. barke Rasulullah. kooku mooy Cheikh Khady. waaye événement bi laalu rek port de Dakar daal laaj tous les daayira Malick. ak fédération daayira yi ñëw biir Dakar yu ko wër. ndax seet nañu sous région bi yëpp. am na ay oto yu fay jógee. ak i taalibe ngir màggalu talaata gi jóg ca port de Dakar. lan nga ko waajalee. jërëjëf Baye Ba ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax a baax. dana wax ne liggéey bi moom nañ ko tënkee yaakaar naa fi mu toll saa bu bis bi jubal rek maanaam fépp fu ñu war a dem dinañ fa dem ci réew mi ak fépp fu ñu kàddu àgg ci bitim réew. ndax mbiram Sëñ Tuubaa moo demee noonu comme mbiram mi ngi fépp moo tax mbiram dañ ko war di yaatal bu baax a baax moo tax saa bu bis bi jegeñee rek lépp luñ ci war def ci yaatal. muy suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci daayira yi ak ci fédération yi fépp ci réew mi foofu fuñ mën a dem dinañ fa dem foo xam ne tamit mënuñu faa àgg te suñu kàddu mën faa àgg tamit dinañ ko fa àggale. ndax liggéey bi bari na ñoo xam ne tamit ñi ngi ci biir ndax kuréel la
lu mel ni suñ mbokki waa Touba yi nga xam ne kuréel gi mi ngi foofu ñoom it ñu ngi koy yaatal foofu ci Touba ak suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ba Kaolack boo xoolee ci programme bi sax di nga gis waa kër Baye Ndongo Thiam nga xam ne moom dañoo mas a ànd ak moom liggéey bi mu bokk ci liggéey bi mësu koo tardé ba ni mu fi bàyyi ko yoon na ko yàlla xaare àjjana ak suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ba Taïba Ndiaye nga xam ne chaque année ñoom it dañuy ñëw fii ndeysaan waa Taïba Ndiaye ñu nekk ay jàmbaar ñoom it dañuy bokk ñoom liggéey bi saa su nekk ay oto la ñuy def nekk ay jàmbaar lool ci biir Dakar fii moom yaakaar naa daayira yëpp dem nañ fi ndax loolu mooy liggéey bi la ca des nag mooy organisation bi mun nekk bis boo xam ne comme ni ko Cheikh Ibrahima Diouf waxee ñëpp xam nañ ko ndax bis bi nga xam ne mooy bis bi Sëriñ Tuubaa jógee ci liggéey bi ñëwaat wax nga ko léegi ci bayit mu ne ijaaru juwaay illaa xaw mi saadatana wala tak fi naa yow ma jamel xalqi niiraana sama dellu si waat ci sama nit na nga ko def mu nekk seen ak texe te ëllëg bis penc ba buñ fa gis lenn lu leen di sonal kon bis boobu yaakaar naa bis la boo xam ne benn bis la mu waxaat ne maanaam bis bi nga xam ne ci laay ñëwee mu ñaan yàlla ne fa basir sawil islaami turran bi awbati illaa ixwati wa taxdili xablahal arba maanaam képp ko xam ne jullit nga sama dellu siwaat fii ci réew mi ci samay mbokk na doon sa mbégte kon Sëriñ Tuubaa ñëpp la demalam ndax ba muy dem bayit yi mu tënkoon mooy ijaadu juwan illa mooy sababu xaybatiya an allaha araada an anala minhu jaaha wa an akuna shafian li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw mi shafian li xaw mi nag mooy ramm sama nit te yaakaar naa kook Sëriñ Tuubaa du tariixa umma la inna ibrahima kaana ummatan maanaam Sëriñ Tuubaa taxawaay boobu la taxaw képp ku na ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ci waatal Sëriñ Tuubaa nga moo tax mu ne fa bashir sawil islaami turran bi awbati illaa ixwati wa taqdili xablahal arba sama dellu si war na doon seen mbégte kon bis boobu mu nekk bis boo xam ne bisu mbégte la te mbégte yaakaar na nit ki bu ko amee la cay topp mooy sant kon bisu mbégte la waaye bisu sant la waaye bisu fàttaliku la jëmm jooju di Sëriñ Tuubaa ndax fàttali mënta ñàkk ndax jàmbaar bu ko yàlla nattoo teg ko ay natt yoo xam ne mën nañu mësu koo teg kenn te natt bu ñëw gën a metti kooku bu réussiré ca mission boobu mu doon dox yaakaar naa loolu nekkut lu ñuy fàtte kon dañ ko war de fàttaliku kon bokk na ci sababu bis bi fàttaliku jëmm jooju nga xam ne saa bu ñëwee ci 11 novembre ñu ne kii kat moom la tubaab bi jàppan yóbbu ko def ak moom diir bu yàgg pexe mu ne mu def ko ci moom sottiwut kon loolu jar di fàttaliku la mooy a shikr a zikr wa shukru mooy fàttaliku ak sant ñun ñaar yooyu lañ boole ba loolu tax na buñ ca àggeeg jàmm mars boobu nga xam ne moom la ñuy def di ko départ ca place l'indépendance ba ak si port ba jàll fa base ba nekk muy ca terminus ba lépp ci bisub fàttaliku ak sant muy zikar tudd baatu laa ilaha illallah ak jàng xasiday Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom loonu taggee sallallahu alayhi wa sallam di ko sant yàlla ndax jullit bu ko yàlla defalee lu jar mu sant dafa war a sant ndax boo sante rek yàlla dolli kon loolu bokk na ci programme boobu nga xam ne programme bi nañ ko ci biir bis bi waaye dana fekk tamit alxuraan ji nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa defoon léppam maanaam góor yàlla yi nga xam ne ñoo ca nekk dinañ leen fekk ca tànt ba ñu nekk ca ndax alxuraan mooy li nga xam ne mooy lépp Sëriñ Tuubaa ndax nam ko waxee woon kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi rajaw naa minal mawla bi xayra matlabin wa fus naa bii fii kulli dafin wa fii jalbi ni na téere boobu ca la ñu yaakaare sunu
mucc ak tey ak mucc ak ëllëg kitaabun bii narju minallaahi rahmatan yërmande sunu borom daal ci téere boobu lañ ko yaakaare kon mooy téere bi nga xam ne mooy lépp sëriñ Tuubaa te sëriñ Tuubaa képp koy liggéeyal ci téere boobu yaakaar naa dàkk nga bëgg-bëggam kon loolu yàlla dogal na bis bu nekk dinañ fa wàcce lu mat 20 kaamil ak juróom-ñett ak lañ ko laltaaye woon nga xam ne xëy na mën nañ koo bañ a mën a lim ndax kenn ku nekk dina jàng ne jàng naa nangam ci yenn daayira yi ak yenn daara yi kon loolu tamit bokk na ci programme bi nga xam ne programme nañ ko fa comme ni nga ko waxee léegi it am na exposition bi ñu koy dara jaale Abbas Fall maire de Dakar waaw moom lañ ko dara jaale di ñaan yàlla moom it ñu àgg ci ak jàmm di sàkku teewaayam bu baax a baax tamit ba loolu jàllee tamit am na ay kuréel xasida yoo xam ne tamit woo nañ leen fa comme bis bi moom ala kulli xaal diggante alxuraan ak xasida la ñoo ngi ci wooyaat waa kuréel yëpp ak daayira yëpp xam ne ñoom ñoo seq bis bi waaye 21h dina am cérémonie 21h la cérémonie bi tàmbali ba 0h30 waaw 21h mooy cérémonie bi ba 1h ba 1h demi tamit am na barkeelu xasida 1h30 ba 2h maanaam waa kër Baye Ndonga Thiam ñooñu ma waxaan nga xam ne moom ñoo mas a ànd ak moom bis bi tamit am nañ fa ab temps bu yaatoo yaatu 2h ba 3h am na conférence bi ki koy def mooy sëriñ Xaadim Njaay Kayaar waaye sëriñ Ablaye Seck tamit mooy àggali guddi ga waaye loolu lépp tamit la ko jiitu te tëm naa ko di ci jéggulu mooy ngonta maam Cheikh Ibrahima Fall mi moom it am nañ ca lu yaatoo yaatu kon daal Baye Ibra ci wàllu programme ak wàllu organisation bi moom diggante base ak waañ ak sécurité ak lépp ndax ku ne xam na ne kuy woo mbooloo organiser rek moo la ciy génne dëgg la kon maanaam ñoo ngi ci ñaan yàlla mu defal ñu ci ndimmal ndax fu ne la nit di bàyyi ko di ñëw te ñëpp ay gan lañ te ganit ku ne xam na liñ ci wax gan moom won ko xar kanam bu yaatu ak mbégte teral ko buy dem nga gunge ko teral ko buy dem nga gunge ko teral ko wallaay ndeysaan loolu ñoo ngi ci ndax bis bi daal réussir total lañ ci bëgg ndeysaan dana am waaw incha allahu taala kon ñi nga xam ne ñoo bokk ñoom organisation bi ku mel ni Sëriñ Mbay Welaan mi ngi fa ku mel ni Sëriñ Basiiru Mbay ak ñeneen ña nga xam ne ña nga fa kenn ku ci nekkit wax dëgg yàlla nekk borom pas-pas boo xam ne liggéey bi rek moo la itteel kon daal ci wàllu organisation moom côté yëpp daal muy wàllu sécurité bi muy wàllu accueil hébergement bi muy wàllu xéewale di bernde yi lépp daal ñoo ngi ciy liggéey boo xam ne bu mucc ayib la di ci ñaan yàlla mu defal ñu ci tawféex macha allah defal ñu ci lu kawe suñu njortu barki Cheikhul Khadim ndax le 11 novembre moom bisum ñëpp la bisum Ndakaaru la dëgg la mooy léppi réew mi mooy léppi Afrique ndax Sëriñ Tuubaa ñëpp la demalan dëgg la waay ñëpp la demalan ñëpp amel nañ ko njukkal macha allah jërëjëf Baye Ibrahima ñoo ngi siyaare bu baax sëñ Modou Mamoun Mbacké mu Cheikh Modou Fadel xam ngeen ne mooy président d'honneur daayira Mafati Bachir Touba Port ak maître Madické Niang mi nga xam ni ñooñu juñu tam xam lu kenn ci liggéey sëñ Touba ñu ngi ñaan yàgg fa loolu te ànd ak wér ndax loolu rek moo war ci liggéey ku mel ne sëñ Modou Kara Mbacké nga xam ni moom toujours il est au front maanaam toujours mu ngi ci kanam ci liggéey bi sëñ Touba ñu ngi ñaan mu yàgg fi loolu tànn wér ndax moom ñoom bis bi leen ñor loolu ndax xam nañu dellu si sëñ Touba li mu jural adduna loolu ci na Sénégal loolu nag de bis boo xam ni ñun ñëpp daan ci bàyyi xel xam naa bu ma delsee ci yow Malick daan wax ci affaire hébergement ndax Ndakaaru day xat léeg-léeg amul ay service administratif ñoo fa ne xam naa daal léegi yëpp daan ci wax waaye damay ñëw nag ci ki nga xam ni nag mooy borom bis bi muy soxna Soda Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Moussa Ndiaye ubbee nga sikkar ba neex waaye bëgg nañoo xam nag bis bi ci diggante ba tey Serigne Touba ak Cheikh Ibra ak ni ngeen di waaji bis bii di talaata mardi le 11 novembre ca Port Dakar yéen waa noonu Baye Fall yi
waaw mu ngi bàyyi waaw bàyyi ba maa ngi nuyu Baye Dame Gueye mi nga xam ne mooy représentant sëriñ bi ci Ndakaaru région de Cap-Vert tamate ko sëkk nga xam ni sunu teewaay fii ci moom la ko yàlla jaare moo nu fi yabal maanaam ci kàddoom lañ fi ñëwee bi mu jokkoo ak sëñ Ibrahima mi la ko xamal ni sëñ Moussa laay yabal waaw ñu teewal ko fi nag xam naa matund ko sax waaye nu ñëwee dara jaam rek waaw nga xam ni fi mu toll nii moom amatul jàmm ndax ku ne xam na ni sëñ Muntaxa daa jox ndigal sëñ Basiru jenn moom sëñ Naar ngir tooli sëñ Basiru Mbàkke moom sëñ Abdou Khadir ya nekk Isnu Labraar mu bàddili ji ko ci bàcceeg jëri ak roñ ngooñ ma fi mu toll nii Baye Dame daanaka fi mu toll nii amatul jot waaw moo tax ngant sax la am ngir ñëw fii moo tax mu yabal na moo tax dem mu yabal ñu fee ca Sen TV tey jii mu yabalaan na fii ndax ngant yooyu ak taxawaay boobu Baye bi maanaam maa ngi doon ñëw ci soxna si taarix soxna Soda Fall bëgg na yoo xam ci soxna Soda daal waaw ca la tàmbali woon di ñëw ndax soxna si dafa am cosaan ni ko ñu baax ñëpp amee sëñ Mbayloo maamam jooju bi nga xamante ni si nekk na Gànjool di jàngale alxuraan te woo wëllëreem woowu xamal ko ni ko daa am leer gu may gis ci penku xam nga loolu borom basirato moo koy gis ni ko dama ko bëgg a seeti nag waaye dama koy jàppal idda waaye am naa pas-pas bu ànd ci ak yow bu ma ci jubloo naa la ko wax yàlla dogal ñu teg ci ay jamono rek maam Cheikh Ibra Fall ñëw ci dëkk ba lam Babi Mouridina ca Gànjool fekk ci leen ba mu ñëwee yenn fa ba ngoon mu tàggoo ni day dem sëñ Bayloo ñaan ko ni ko dama bëgg nga fanaan ndax dama laa soxla waxtaan waaw bi mu yëgsee sax bi mu yëgsee njëkk sëñ Bayloo di ko wax loolu daa wax wëllëreem ba ni ko leer ga ma la doon wax de jëmm ji fi ñëw bu taalul taal ba ca ña taxan mag tama la bokk sëñ Bayloo lay wax waaw sëñ Bayloo moo wax loolu wëllëreem boobu ni ko jëmm ji fi ñëw leer ga ma la doon wax ci penku bu taalul taal ba moom mii ca ña taxan mat ma la bokk maam Cheikh Ibra Fall yendu fa ba ngoon ni day gont mu ne ko nag dama bëggoon nga fanaan ndax dama laa soxla waxtaan ba mu fanaanee nag ca guddi la waxtaan ak moom jébbalu ci moom ca guddi bi asamaan setee nag mu dajale waa dëkk bi daa fekk ma yor beneen werd moom werdul tijaan la yor boobu bind xëyee nag mu dajale waa dëkk bi wax leen ni leen sëñ boobu fi ñëwoon jébbal naa ko sama bopp ñu ni ko mu ni leen waaw ñoom ñu dajaloo waxtaan ni ko nag kon dëkk bi danga ñu koy abal te boobu moo yoroon seeni doom di leen jàngal alxuraan aywa ci ñu ko dëkk bi danga ñu koy abal boobu loolu xewoon wax nga dëgg de mu daal di sàkk ndaw foofa nag bind ab lettre maam Cheikh Ibra ni ko jox gi ma la jox sama bopp nag jural na ma waa dëkk bi nee na dama leen abal dëkk bi ma bëgg nag nga sàkkal ma kon fu ma dëkk daal ni ndaw la nag boo demee lu la Cheikh Ibra Fall njëkk wax na nga ko dig kàddu gu njëkk maam Cheikh Ibra ne ko boo demee nee ko jànqeen ba taset foo ko ci soob mën na faa dëkk ciy mag ña booba fii quartier looyu ne ci kees boobu jànqeen la tudd mu daal di sanc fii fi mu toll nii mooy quartier looyeen bi nekk kees ña fa dëkk ñëpp ak njabootam la waaw léegi nag fa la nekk di liggéeyal maam Cheikh Ibra di ko yónnee ay addiya waxoon na ko sax ni ko damaa bëgg nga sas ma maam Cheikh gàntal mu waxaat ko mu gàntal ñetteelu yoon ba mu ne kon dee indi fukki junni ca booba jamono fukki junni deel indi fukki junni ci yooyu jamono waaw fukki junni ngurtu léegi nag at mu njëkk ma rek ba mu dajalee lim am lépp juróom-ñetti junni la moom sëñ Bayloo ci la xool nag xam naa mu ne naa sàkk pexe daal di woo sëñ Modou Lo ab taawam photo maam Cheikh Ibra Fall bu siiw bi ngay gis mooy ki takk téere baa di taxaw ni ko taxawal fee di junni
daan na ana xadiloo mu wuyu ko mu ne ko yow taxawal fee di junni ñu mottali juróom-ñetti junni muy fukki junni mu joxandoo leen Cheikh Ibra Fall waaw ba mu ñëwee nag soxna xadiloo maam Cheikh Ibra da koo dëkkoo am ci benn bàjjoom bi muy soxna Soxna Fall te soxna xadiloo daa doon jigéen ju jàmbaare ju nu ngoo liggéey ju nu ngoo xidma ba nga xam ni ay nawleem yene woon ci kër ga daan nan ko tooñe naan ko yow sa benn bu jigéen bi ndax jar na kër ju metti ji ba benn bis sax doon na ko naqarlu maam Cheikh Ibra bett ko ni ko xadiloo ana looy jooy mu ni ko man kat sama nawle yi nee na benn bu jigéen rek laa fi am kon fitne ji ma fi nekkee jëru ko mu ni ko yow xamoo de yow miy jooy xamoo waaye ñi la koy waxit xamuñu ndax sa benn bu jigéen boobu dina meññ koo xam ni la ilaha illallah mboolem ñaari géej ji dina seere awturam surtout sëñ naar moom fi ñu toll nii sëñ naar sooda naar yaay sooda moom naar yaay sooda da siiw na ci daj na adduna bi waaw loolu la doon wax soxna si doon koo xam ni bi muy ñëw ci loxoy Cheikh Mouhamadou Lamine Diène sëñ Baara sëñ Tuubaa ko tërëb yàlla boppam sëñ Baara Diène moo ko yar waaw keroog bu ko sëñ Isaa Diène indee ci kanamu sëñ Tuubaa sëñ bi dañu ko kii mooy kan ana kii ku mu doon mu ne ko mooy Mouhamadou Lamine Diène moo di saab taaw sëñ mag bi daan ne ko ana loo ci bëgg mu ni ko dama bëgg bu ma noppee gis bu solee sama dàll mu yem ci moom képp bu mu ëpp bu mu yées sëñ mag bi daan ne ko ana nu mu def ak téereb suñu borom bi mu ni ko waaw jàng na téereb mi ngi jàng na téereb suuf bi bay ñàcc bu kaw bi waaye xel mi dafa nëx la ilaha illallah fa saasa rek foofu la sëñ mag bi daal di wax ni ko den def ci moom njëriñul alxuraan walif mi nekk ci téere nër la ilaha illallah sëñ Baara Diène waaw moo ko tërbiyal boppam yaral ko boppam lu ne ci moom mu def ko ci moom ba gërëm ko keroog ba mu koy gërëm sëñ Baara wax na ni sëñ bi da ko ni ñëwul ba sës ci man ba seen óom yi laalante nee na keroog sëñ bi ree na ba mu gis ay bëñam mu ni ko Mouhamadou Lamine Diène seereel ni yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la gërëm naa la sa baay Isaa Diène gërëm na la te ci góor yàlla yu mag yi la bokk yéenti ngërëm yooyu nag doo tàqali ko ak moom ba keroog ngay tàbbi àjjana waraloon naa laat koo gërëm it mu mel ni maa ko gërëm damay wax gars yi toujours ni leen sëñ Baara yaar yi gën a jafe sëñ Tuubaa ko seereel muy àjjana ak mu murit ndax moo xel ab kaas booba jataay ba Cheikh Ibrahima Fall fekk na ko sëñ Isaa Diène fekk na ko waajuram mu xel ab kaas ñu ko am Mouhamadou Lamine yow mi di murit waaw te dégg nga li mu ko wax bi mu koy gërëm yéenti ngërëm yooyu doo tàqali ko moom ba keroog ngay tàbbi àjjana la ko wax moo ko waat weneen yoon it mu ñëw mu ni ko ndax Marème Fall doomi Cheikh Ibrahima Fall bëgg nga sëñ Baara ni ko man koo ma bëgg rek laa bëgg mun ko baax maam Cheikh Ibra ñëw fa mu ni ko Marème Fall sa moom dama ko bëgg a jox Mouhamadou Lamine Diène doomi Cheikh Isaa mu ni ko Mbàkke loo ma mos a wax neex na ma de waaye lii di neex na ma lool sëñ Isaa ñëw fa mu ni ko Mouhamadou Lamine sa moom dama ko bëgg a jox Marème Fall doomi Cheikh Ibra Fall mu ni ko Mbàkke mu jaar fa Cheikh Ibra jaar fa moom ni ko Mbàkke de loo ma mos a wax neex na ma waaye lii di neex na ma lool sëñ bi wax na ni kaamilu alxuraan la ca njëkk a joxe la ca njëkk a jox Cheikh Ibra Fall am na juróom benn weer mu doog a sottal mbir ma kon soxna si léppam daram génnul Sëñ Tuubaa waaw daram génnul Sëñ Tuubaa moo tax sëñ Abdou Lahad mu baax ma dadaa wax sëñ naar ni ko fu ma la gisee sama xel dem Sëñ Tuubaa li ko sabab nag mooy da ngay doomi ndigal ndax soxna Soxna Fall ñu jox ko sëñ Baara Diène Cheikh Isaa sàkkuwu ko Cheikh Ibra Fall sàkkuwu ko ci làmmiñu Sëñ Tuubaa la bàyyi ko sëñ Blaat loolu la daa wax sëñ naar ci borom jenne mu liggéey loo xam ne nag ci yoon wi wax nga ko léegi bi ngay tàmbali sëñ naar moom yoonu murid mënatu ko fàtte waaw mënatu ko fàtte takk na ci yoon wi xeeti garaat yoo xam ni fi mu toll nii maanaam kenn mënu ko xiyaas ndax sëñ Saalihu Mbàkke mi nga xam ne moo fi mucc doomi sëñ Tuubaa yi moo ko tudde woon xorondom
mas na ko waxee ni ko sëñ naar ñeenaa ñiy liggéey di la jox waaw ndax moom loo ko jox mu yóbbu sëñ Tuubaa danaa wax naa lu waaye bañ ma jox ko sëñ Tuubaa bu ma ko jox Mouride ngoog sëñ naar loolu daal loolu daal Mouride saa joxe ko lu waaye bañ ma jox ko sëñ Tuubaa bu ma ko jox isaan waaw sëñ Abdou Lahad sant na ko nu ne waaw ci ay xeeti moom doomi sëñ Tuubaa yi moom ñëpp la laq seen incha allah danaa dee sax ci yow ci mobilisation bi sëñ Bassirou Diène joxe ndigal ngir mboolem ko aju ci maam soxna Sooda Fall nga ñëw ci bis bi ndax nit amul lépp bisam te bis bi le 11 novembre bisub Ndakaar waaye bisub murid yëpp la doon yem rek ci sëñ Issa ñëpp ko moom ndax sëñ bi dégg nga bi mu wàccee li mu wax rek kon nun noo taxoon dem ci ji liggéeyal yàlla liggéeyal rasulillah yàlla may ko ndam mu ñëwaat moom mbiram toujours day gën a kawe bis bu ñëwee toujours da nga ci gis loo xam ni mosoo ko caa gis waaye Sëriñ Tuubaa day koo xam ni yëmut ak dara sëñ Ibrahima gis nga màggalu poor gii dafa bokk ci bis yi nga xam ni waxuma la yoonu murit ak Sénégal wa adduna de ko reconnaître tubarkàlla am na sax ku may woo nii léegi ba France waaye xam naa day seetaan émission bi rek xam naa ni tudd nañ fi sëriñam mbaa wala yem te ñoom bu la gisee dañ lay daal di woo moo tax murit kenn du moom kenn amul lu ëpp sëb sëriñ te que li Sëñ Tuubaa booleel mooy sa ndey te ñii nit amul lépp weenu ndeyam moo tax fu la affecté nekk fa te liggéey Sëñ Tuubaa ndax loo jox koo ko jox Sëñ Tuubaa ko jox bis bii nag day bis boo xam ni fi ñu koy def may bokk na ci le plus grand port de l'Afrique de l'Ouest loo ko waral mooy sëñ bi rek nag fi ngi ay mool yu bare fi ne ay mool 1 mool 2 ba mool 8 boo fàcc da nga naan bii moo ëpp Sénégal te lu nay wàcc ci port Dakar te loolu li ko defar mooy sëñ xam nga nit ñi bu ñu doon xool dëgg itinéraire sëñ bi ak li mu liggéey daa yoo xam ne Sëñ Tuubaa yëmut ak dara nun nag kenn mën tax lu wàññi sunu ngëm léegi lu ne ngay dégg murid ci nangam sëñ bi lii nee nañ julli ci la ci di julliwul ci loolu suñu yoon néew ci Sëñ Tuubaa yàlla na boole moom lu bëgg ngir jëm yàlla te ku la texee da ngaa dégg Sëñ Tuubaa kon nañu bàyyi xel ci ne Sëriñ Tuubaa du kenn de moom waaye ba tey rek bu ñu ñëwee ci bis bi ba tey rek ci wàccaay yi defe naa li ci war correspondance autorité étatique yeeg avisé ngeen ñëpp marché bi nag day doon le matin en compagnie yéen ñëpp ñëpp dañuy dajale ñun murid Ndakaar yi place Indépendance la ñuy déparé ba port ca bayal ba direction port fa la baas bay ne foofu kooku ñëpp xam nañ ko léegi parce que foofu la xajatu léegi ci couloir bi ñu ngi siyaar baax ñi ci bokkoon te dawlu sama wóolu la woo sëñ Saliou Faye moo daan yëgal bis bi ne ma sëñ Ibra de seen bis bi mi ngi jege nga gis ko mu daan màjjal di laan ñëw ba Sandaga boobu sax dañuy kii nii rek waaye gis pastel jum ci am di bokk nag ci njabootu sëñ Afe ndax sëñ Moussa Abdoulaye Karam ñu ngi koy siyaare baax moo doon sëriñam yóbbu ne ma ba foofu nu toog waxtaan ak sëriñ bi waaye ñu xamal ma ni mu demee ak sëñ Tuubaa waaye bis boobu nag ba tey rek soññee li ñu bëgg rek mboolem daara yi ne ci Dakar ak ñi yéen ko seqal nga wax ak ñoom rek ba tey. xam naa li may njëkkee mooy comme li nga wax sànq ci wàllu autorité yi. nga xam ne 11 moom ñoom xam nañ ko bu baax ndax tey saa yu ñu jógee ci kilifa gi muy sëñ Muntaxa dañuy jubal ci ki nga xam ne moo ko fi teewal muy Mbàkke yu fay. bu ñu noppee dinañ dem ci ki nga xam ne ni mooy gouverneur de la région de Dakar. da ngeen CRD. moom maanaam dafa xam liggéey ba nga xam ne ni. dañuy bind këyit rek li ñu bëgg lépp corps bu ne moo ko fay envoyé. dëgg la. nga xam ne ñun au lieu que ñuy jóg fenn fu ne ñu dem fa waaye ñun li ñu bëgg dañuy recevoir ñu dem wax ko li ñu bëgg lépp mu bind ko envoyé ko ci corps yëpp bu dee police bu dee président bu dee premier ministre yëpp xamal leen bis bi nga xam ne ñun bu bis baa rek daanaka li ñu soxla lépp ci wàllu sécurité moo xam lu mu mën di doon bu bis baa dañuy fekk si foofu te loolu lépp liggéeyu gouverneur la ak préfet itam wax dëgg yàlla autorisation bi moom moo ñu koy jox. waaw te loolu lépp ku ci nekk li la ci war bañ ko commencé ba léegi yaa ngi koy def li nga wax sànq itam
xam nga fi ñuy defee màggal gi tey maanaam tubaab bi ñu ngi ko tuddee woon boulevard de la libération. xool bi coïncidence dégg nga boulevard de la libération lañ tuddee foofu tubaab yi nga xam ne sëriñ bi foofu la libéré jaam bi ndax sëñ Tuubaa tey boo demee foofu ñuy defee màggal gi buntu ba foofu la tubaab bi jaarale woon sëriñ bi yóbbu ko ci géej gi teg ko ci gaal bu ndaw gi door ko yóbbu ci gaal bu mag gi muy mol un googu tey boo demee buntu ba mu nga fa gis nga foofu ñu def buntu bi làbbe yi ñoom moom foofu mooy foofu la kii nekk voilà mu ngi noonu waaw mooy Immaculée Conception mu ngi noonu Immaculée foofu la nekk ba buntu bañ ko jaarale leen sax ba léegi boo demee nataal baa nga fa ñoom ñoo ko fat nga xam ne sëriñ bi foofu la jaar dem waaye fa la jaar dellu si ndax wax nañ ne moo tax liñ naan Cheikh Ibra ma Sëñ Tuubaa mënoo ko tuddoo Cheikh Ibra ndax wax nañ ne bi mu wàccee ci gaal gi maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko boot yóbbu ko lamb këram gi nekkan Lambinaas wax nañ ne Cheikh Ibra moo ko jële foofu yóbbu ko këram gi nekk Lambinaas kon mënoo ne Sëriñ Tuubaa te tuddoo maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina ndax tey lu nit am ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra moo la ko may moom moo leeral lépp moo ñu wan kan mooy Sëriñ Tuubaa moo ñu wax nan lañ mën a jariñoo ci sëriñ bi moo tax ngont mi ñu koy jagleel at mu jot bu dee ci wàllu turandoo yi li ma ciy leeral mooy lu ci nekk rek li ma wax sànq maanaam amul leen lu ñu ciy def te amuñ ci ndigal ndax biñ koy tàmbali ñu ngi ko tàmbali ci jamono Serigne Saliou biñ fa demee dañ ko wax ne ko Mbàkke dañoo bëggan bis bi saa yu ñëwatee ñu ciy fàttaliku waa kër Sëñ Tuubaa di ci fàttaliku seeni jaar-jaar ak seeni dund ngir nit ñi mën cee jariñu waaye ngont mi ñu jagle ko maam Cheikh Ibrahima Fall li ñu ko waxee Sëñ Saliou daf ne waaw leen góore waay waaw leen góor daal ñu koy nangul leen ko dégg ba tey rafetlu ko Sëñ Saliou ku ne waaw góor waaw waaw leen góore waay la ñu wax ca lañ ko tàmbale di ko def ci tàmbale ko sëñ Mourou Moustapha ba njabootu sëriñ bi yegg ñu ne nañ dem ci mbokk yi noonu lañ ko defee ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ba góor ñi jeex ñu daal di dugg ci biir ñu daal di commencé ji soxna yi te incha allah rabbi noonu lañ ko fas yéenee continuer kon muy liggéey boo xam ne nii maanaam lu ci nekk rek ci ndigal lañ ko teg fee ñu koy defee it muy poor ba fa la sëriñ bi jaaran dem fa la jaaran dellu si te defe naa tubaab bi ñuy tuddee foofu boulevard de la libération xamuñu ko sax xamuñu lu tax sax ñu wax ko kooku mbir la asaar amul asaar amul moo tax la bàyyi la bis boobu moom li ñu wax sànq rek képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci bis bi te xam ne bis bi waxuma la waa Ndakaaru waaye bisu àdduna bépp la ñëppay ñëw ren jii moom muy daayira muy fédération ñëpp rek ñu ngi leen ci woo ci bis boobu ndax bis boobu damaa jàpp ne buñ noon mardi bii ñëw la Serigne Touba di jógee Gabon ñibbisi fii ci Ndakaaru kon kay ku fa naanul ca port ba doo mën a agsi kon defe naa dina mel ni bis bi Serigne Mountakha Mbacké di ubbi jumaay Masalik wala mu raw ko la ilaha illallah cey boobu bis kon nit ñi foofu dong lañ war a xool te jàpp naa ne képp ku ñëw ci bis bi yow di nga yaa ngi mel ni ña teer woon sëriñ bi te ba muy ñëw kon bis bi bis la boo xam ne nii mbooleem daayira yi am na ñoo xam ne nii comme ni nga ko waxee mel ni daayira port bi biir port nga xam ne ñoo ko jekk liggéey bi ñoom ñoo ko seq ñoom mësi la nga xam ne dañ jàmbaar lañ ci liggéey bi dañuy dajale seen luñ am dañ koy dajal ñëw indi bokk ñu liggéey bi ñu mel waa Taïba Ndiaye waa Kaolack yi région yi de Dakar yëpp daal bàyyiwuñu kenn waa Ndar ñëpp ñu ngi leen ciy woo
ndax ñoom ñëpp dañoo seq liggéey bi di demlante di dikkalante te bis bi nag day bis boo xam ne nii bisum ñëpp la ñëpp ko bokk kenn ku ne am nga jib cër nga xam ko ak nga ñàkk koo xam macha allah kon daal bàyyi la ñu ngi woo ñëpp waaw ñëpp daan ñëw bàyyiwuñu kenn lay ndeysaan waaw bis bi daal bis la boo xam ne ni moom bisub cant la ki ñuy sant nag kenn la muy sëriñ bi képp ndax moo ñu defalul ñu kenn defalul kon moom la ñuy sant marché ba nag ñu ngi ciy woo ñëpp rawatina marché bi ndax marché bi bàyyi ba dafa bokk ci li nga xam ne nii mooy symboliser bis bi muy marché bi àdduna bépp dañoo war a mobiliser wu ñëw taxaw xam nga dafa am benn jour benn waaye wax ma lu yéeme te xëy na bokkul ci yoon bi mu ne ma Sénégal bu ñu amoon benn ajjuma boo xam ne nii dañuy julli ba pare jumaa yëpp ne jërëjëf Serigne Touba nee na bis bu ñu ko defoon di nga gis xéewal ci réew mi xéewal goo xam ne ko def nga xam ne maanaam sëriñ bi day lépp Serigne Touba day lépp li waykat wax rek defar nga say mbokk defar ab jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp sa njàmbur kooku mooy Sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ Ibrahima wax nga dëgg nag de waaw mooy za naf in bila dara la mooy borom njëriñ loo xam ne àndul ak benn lor mooy Sëñ Tuubaa xam nga murid gi li tax mu neex mooy léeg-léeg nga ne jërëjëf Sëñ Tuubaa ñun la nga benn waaye ni sax ni la santal yàlla xam nga yooyu buñ ko tàmbali dund yàgg na dëgg la waaye gisee boo xasee ba bëgg dara ba ne ca da nga cay way Sëñ Tuubaa ñun lislaam nu ko bëgg ak bëgg yàllaam ak bëgg rasulillahi foofu la ne donc position bi nit ñi wax murit yi weesu na ko lam nañ foofu te it boo demee ba doo murit ba nu def bi rek xamal ni sa murit des na dëgg la dañ naan li ngeen di dajale dina jox sëriñ si nangam ak nangam loolu da bokk ci yoon wi cadeau fi ñu ko fekk dëgg la waaye dem na am na sax ñoo xam ne dana dem ba ni murit si nangam ak nangam loolu la ñuy wax surtout nag bi Sëñ Tuubaa soog a woote ñu ko Cheikh Ibra ñu ni pourquoi les mourides ne prient pas ñaata yoon a nekk ci l'islam yoon yoo xam ni day eggale ci yàlla te julli bokk ci julli nag c'est la principale bi waaye nit ñi bëgg a critiquer demewul noonu seen xoolaat téere yi te xool alxuraan dëgg la ñoo xam ne maîtriser nañu alxuraan nañ ko xool wax alxuraan mos ta wax ku wax ku jëf rek fa man yaxmal rek waaw fa man yaxmal rek mag ña dañoo bàyyi woon lépp di jëf di liggéey di joxe mag ña dañoo bàyyi woon lépp jéggi woon dara sëñ bi rek fu mu nañu fekk fa lu mu bëgg dañ ko def tey moo indi loolu mooy tey yoon wi yoon mu dara ji moom ak yoon lii moom tey bëgg gi ak Pastef gi yoon wi amoon ca mag ña moo dir si tey gone yi nga gis tey nga xam ni dégluwuñu kenn wallaahi Magal Tuubaa saa su ñëwee dee gën a bëri nit xéwal yi gën a yokk ñaata gëléem ñaata nag ganaar ya bu dikkee lépp manqué économie Sénégal yi yéegaat donc loolu mat nañ bàyyi xel waaye Malick xam nga bàyyi wala bàyyi tuub sax xam nga nit ñi maanaam dañoo gëstuwul mbirum sëriñ bi xam nga dëgg de waaye Sëñ Tuubaa koo xam di nga da wuti ko wax nañ ne 1927 bi ñu bëggee dévaluer franc CFA CFA fii franc CFA bi waaw wax nañ ne tubaab yi dañu laaj Sénégal 500 000 pour redresser le fisc voilà maa ngi document bi très bien te boobu budget Sénégal 200 000 la loolu mat nay wax de dégg nga dégg ngeen li jëriñ wax Ibrahima Diouf dégg nga ko te boobu budget Sénégal 200 000 la waaye dafa tombé crise économique waaw léegi fu nekk dem nañ fa pour am 500 000 pour ñu bañ a dévaluer dégg naa Blaise moom mu dem ci sëñ bi déedéet boobu sëñ mag mu ngi fi sëñ Tuubaa bi mu ko waxee dégg naa sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta la woo maam Cheikh Anta moo dem versé 500 000 yi boobu banque bi fi nekkoon mu ngi tudd banque BFA moo nekkoon comme banque centrale ni mu fi nekk
banque BFA la nekkoon dégg naa bi mu demee versé 500.000 yi ñu wool gouverneur bi wax ko ne ko li ñu fi doon laajee sëriñ bi indi na ko fii dégg naa gouverneur gëmu ko daa dawal otom ñëw bi mu ñëwee effectivement mu gis na indi na ko dégg naa bi mu bindee dafa bind ci suuf ne ëllëg lay soqali Sénégal ci murit lay bàyyee ko mooy lii waaw la ilaha illallah kon sëriñ bi te yooyu maanaam yeneen yoo xam ne nii mën nañ ko wax yoo xam ne lu mu def fii ci réew mi la ñu xam ko nga xam ne tey dama naan maanaam bu dul woon ak sëriñ bi sénégalais du nekk dara bay nekk président wala leneen ndax bu dul woon ak sëriñ Tuubaa ñun ci njaam la ñuy dee tubaab bi seen pexe bu nangoon bàyyi ba kuñ duñ toog fii kon kay deeruñ ci njaam la ñuy dee tubaab bi nañ laan daan def suñu maam yi te lépp sëriñ Tuubaa moo ko fi jëlee ba ñu jàkkaarloog sëriñ bi la leen sëriñ bi waxan ba ñuy waxante ñu ne ko ñu xamal sëriñ bi ne ko bis bu ñu génnee di nga xam ndax da ngaa nekk sam réew sëriñ Tuubaa ne leen billaay bu ngeen njëkke woon ci man du ngeen laal keneen te ba ñemee ci ku tedd ki ci lañ pare ci ñëpp talatuñu leneen léegi ñooñ nag ak liñ jëflanteeg Sëriñ Tuubaa nga xam ne Sëriñ Tuubaa kenn du moom mu ñëw fii ne leen jéggal naa leen jéggal naa ñëpp afawtu ani aadaay turan li wacci man nafaahum li xëyri sarmat la sa man du ma fayantoo déedéet kon kooku bàyyi rek ku mat a waxtaanee ak mat a bàyyi xel ku mat a bàyyi xel barke borom Tuubaa xoolal mooy përëm lépp xoolal li nga wax ci parce que Sëriñ Tuubaa il est républicain billaahi wallaahi boobu France waaw moo colonisé Sénégal mu ngi noonu bu guerre amee bu ñu wootee xam nga soldats yi ñuy doon wax xam nga sëriñ bi moom lu ci bari dan naan sëñ bi waaye ba buñ ko déggee mu bëgg ko rek maam Thierno moo doon recruté waaw sëñ moom yàlla yonent bi rek ca lay ne bu nu wootee am ñu ñëw bu ñu ñëwee bu ñu leen jëlul bu ñu delloo dañuy jooy nan kenn jëluñu ñaata mut ñoo dee pendant la guerre première guerre nga xam day ñëw bi ñu war a dem mu jullee leen ne am faam ñoo xam du del si waaw du del si barke sëñ Tuubaa waaw bi ñu delsee ñu leen di rémunérer war leen a fay ñu leen sëñ bi doon fay delloo leen seen xaalis loolooy murit barke Rasulullah bu France yi xeex ñu dem bu ñu amee problème crise économique sëñ Tuubaa yëkkati téeméeri junni joxe ko à l'époque kooku ñaata représenté tey fii billaahi nañuy seet waxuma sax man xawma baatin saayir laay wax li ma gëstu ci boo demee ci livre boobu Omar Ba bi noonu sëñ Tuubaa autorité coloniale dañ ci sa lettre yu bari yoo xam ni diggante sëñ Tuubaa la maam Thierno ak tubaab bi parce que Thierno c'était son bras droit ci moom lu bari la di ak sëñ ku mel ni sëñ Balla Coro secrétaire am xam nga ñooñu dañoo jégoon sëñ bi gëm ko bëgg ko di ay bokkam Thierno ngi nii boo commencé lu tubaab bi defe na ne ku jub ka dafa juboon ci maam Thierno daana wax sama jàkk ji kuy tiim bu mu ci dugg ñëpp dañuy jàpp benn waay ni ko sama loxo day metti mun ko demal jàpp mun ko sama loxo day metti sama biir day metti sama nangam day metti mu tànk ndox jox ko mun ko naan mu naan mun ko demal jàppi seytaane lay fexeel rek buti moo gën a woyof xam nga yooyu dimension spirituelle bi sëñ Tuubaa yoroon mag ñi sax maanaam ñi muy den ñoom sëñ Tuubaa dafa ëpp ci ñun ñooñu muy dendaloon lay ñooñu rek ëpp na Cheikh Ibrahima kenn du dugg àjjana suba te gisoo ko te jaaru ci waaw mooy buntu bi di lañ ko nangu rek gis nga kii barka Seexal Xaddim laa wax gis nga fi mu ne ku yóbbu fasanteeg mu wël barke borom Tuubaa ci dëgg de am na ñoo xam ne dañoo dem ba foofu am problème lu dañ doon jiigat ni Cheikh Rafal naa ma ko nangam xam nga nañ ko tëddee woon sa dof bi waaye moo arrangé yoonu murid de bilaay barke borom Tuubaa addiyee ji liggéey bii mu def
ba mu yëpp jublu kenn ku ci ne waroon ngay wàcc saa su ne paaleen joxe addiya soog a dugg Touba Cheikh naa ko def gis nga Malick dañ seet ñu Dakar yéen c'est dans le plateau fi ngeen di organiser seet na mel nañu ni amul ay dëkkuwaay de mais nan ngeen di organiser ci wàllu hébergement beeg yooyu parce que da ngeen bara gën waaw foofu moom comme niñ ko mas di defee chaque année rek ndax yaakaar naa am na ñaari écoles yu mag yoo xam ne ñoo fa nekk toujours tamit chaque année dañ na koy libéré mooy école mi ñuy wax Berthe Maubert ak Jaraaf Fala Tay ndeysaan ñaari école yooyu nga xam ne ñëpp xañ nañ fa buñ ko organisé maanaam gan ñi yëpp foofu lañ leen pareel la cay jafe-jafe tuuti nag mooy ak hébergement bi moom dañ ciy gën a incité maam ñi nga xam ne ñoo ko yor ñu gën cee kan moo yor hébergement ci kuréel bi waaw Manta Amar Manta sama Manta ma sama dara manko ba waaw sa rek maa ngi koy la woo dama fa di rek de ndax loolu liggéey bu am solo la xam nga gan bu wàccee ndeysaan Manta attention de attention waxal ak gars yi nee nañ yaa yor hébergement waaw ren nag mobilisation bi dafa gën a yokk Manta waaw yow dara manko nga sëñ Tuubaa la booli ci kuréel bi yow bu ci ni kenn ndax seen maam ya ba ñuy jógee Makka jaar Algérie ñëw Maroc jaar Mauritanie di ñëw sëñ bi rek la ñuy wër kon Manta yow sëñ naa la wax loolu góorgóorlu ci hébergement bi waaw sëñ Malick waaw jërëjëf foo am solo la ndax gan bu jógee fu sori yaakaar naa bu ñëwee ni cëpp gisul kenn ko mu xam li war mooy héberger bi ñoo war a ñëw jël ko wax ak moom yóbbu ko fañ ko war a yóbbu dalal ko kon héberger dafa am solo lool ci biir liggéey bi kon ñoo ngi ciy incité waat ci soññe bu baax a baax ñoom ñu gën a góorgóorlu waat waaw comme ñaari école yooyu nag macha allah jàpp ni na buñ ko organiser lépp xañ na fa lu ñu bëgg a def rek mën nañ ko faa def waaw ci côté boobu côté hébergement moom noonu la bu dee ca wàllu baas ba aussi am na ñoo xam ne tamit foofu la ñu jëm ku fa dem di nga fa fekk Sëñ Bass Mbaye ak ña nga xam ne ñoom la ko àndal ci wàllu hébergement yi tamit kaamil yi kii yi culturel bi moom ci baas ba dañuy yëngu waaw maanaam bu dee wàllu kaamil yi ak xasida yi Sëñ Ibrahima Diouf mi moom mooy nekk culturel bi waaye ki nga xam ne mooy jiit alxuraan ji mooy Sëñ Moussa Thiaw Balla Aïssa ànd ko Cheikh Mokhtar Gueye alxuraan ñoom it ñu ciy liggéey bu am solo ku dem ca baas ba di nga leen fa fekk comme ni ñu ko waxee léegi ci alxuraanu karim nga xam ne Sëñ Tuubaa moom lépp lu am ci alxuraan la kon ñoo ngi ciy soññewaat tamit jànkate alxuraan yi daara yeeg yëpp ñu mobilisé wu jéem a dem ca tànt ba fa ñuy jàngi alxuraan ja ànd koog Sëñ Balla Aïssa ak Sëñ Mokhtar Gueye moomu waaye Baye Ibra ñuy gën a santaat yàlla bu baax fi nga dugg léegi ci mbirum Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa dafa xool la gën ak fa gën a gaaw mu defal ñu ko xam nga yàlla moom mooy yàlla faalu li ma yurit lu ko neex lay def lu ko neex lay def lay ki nga xam ne nag moo dem ba jaxasoog yàlla ba seey ci biiram dama xayaatile xayaatillaahi moo ko bindee waaw loolu mbindam la kon dafa seey ci yàlla jox boppam lépp nga xam ne Sëñ Tuubaa bi ñu ko jëlee yóbbu ko ci géej gi lu ne def nañ ko loo xam ne bu ñu ko defee nit mu wàccat liggéey def nañ ko kon kooku kenn la koo xamante ne bii yàlla da koo ber ndax bari na ci mbindam yoo xam ne day wax yooyu wahabale wahaabu fi sulaasa maa yox jëlul ashrata wa salaasa la ilaha illallah axaasanil xannaanu min kaydi man xalaa wa saaraka naaril xillili baxrama yon ba yooyu yëpp nga xam ne ay pexe la yoo xam ne laltaayan nañ ko waaye ginnaaw ba mu ne lastu aqaafu durra xalxin baadama fawatu amriya ila rabbi sama amatut lu may ragal yan bii daal li wéetu wóor su fekkee ne jom ak ngor rek ak dékku gi ma ko mën a war a mën a dékku yàlla maanaam garanteel ma ruux gi nañ ma ko teg kon la mu waxantee nag yàlla waxante ko yónte mu matale ko sëkk yàlla it du des ginnaaw moo taxit ba liggéey ba matee
mu toog di séentu am nattu yàlla ne ko lépp mat na pay ga nag tàmbali te dootul jeex ba abadan moo tax ñoo ngi ci ñëw gi waaye moom bis bi mu woote di ko sant mooy bis bi mu demee mooy le 18 safar nga xam ne la ci yàlla may ne na saa bu at mi ñëwee day dolli ko màggal xam kon Sëñ Tuubaa bokkut ak kenn déedéet lam nu fàggul nag am na luñ ci xam am na luñ ci xamut waaye fa mu doon jaarale gaa yi baax ya foo xam ne nit dafay jaar bëgg àgg ci yàlla at yu baree bari du dem waaye moom la ma wax mooy tawaytu tariixal xaw mi dama koo taxañ waxtamti daay yi wala xat xadal xaajaati bi rawdi wal basti woote ne gaa yi ñi ma nangul daal fi ma leen di jaarale yoonu gaaw la kon ñëw leen maam Cheikh Ibrahima Fall mooy baabul muridiina kon liggéeyal Sëñ Tuubaa ci lañ mën a amee loo xam ne kenn mënu ko am feneen ndax ni mu ko waxee wax di xawaa jëlle si na daamu fii xidmat yi wa hablahum maaraamu nit ki bu ay aajoom fajoo lépp lu mu bëgg mu am ko lu des dara desut loolu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa lañ ko mën a amee kon kooku mooy Sëñ Tuubaa Malick sa kàddu yu mujj rek nga tàggoo waale ndax ñu ngi may signalé waa régie di ma 7 minutes mun dese jërëjëf bëgg naa ñëw ci sëñ Moussa Ndiaye Sikkurla bëgg naa mu sikkara tuuti ndax sikkar bii kat man maa ngi ko soog a dégg wallaay Moussa sonul sikkar bi te sikkar bi neex na lool Baye Ibra fi may jeexale ci aw bayit la woo xam ne ku yàlla dogal nga woote di sant muy wàllu bernde ala kulli xaalin du des ginnaaw kon foofu it ñoo ngi ciy gën a góorgóorlu bu baax di ñaan yàlla mu defuñu sutura ba bernde bi nuñ ko bëggee rek ñu amee ci lu koy njort te daye caag li ca yonte bi diggee te Sëñ Tuubaa bind ko muy wa luqmatun tasuddu batna jaa'iin afdalu min binaay alfi jaamia benn tib bi nga xamante ne moom nga jox aji xiif mu lekk ko Sëñ Tuubaa ne yonte bi nee na moo gën nga tabax junneey jumaa la ilaha illallah kon loolu mooy tawaytu tariixal xaw mi gaa yi daal dañu nekk fii di kër kër waaye man fi ma jaar mooy yoon wi gën a gaaw togg leen joxe dabe ndab wasalaamaaleykum jërëjëf sëñ Moussa Ndiaye Sikkurla il faut nga mosalaan ci sikkaru gannaaw boo joxee nag message bi sëñ bi joxee ci bis bii nu jëm muy le 11 novembre ca port ba parce que ñëpp a ngi koy waaj te ñu ngi séenu njabootu soxna Sooda Fall soxna Sooda mooy way juru soxna Naar Jenn sëñ Naar mu sëñ Baara Jenn mu sëñ Isaa ñu ngi siyaare baax xalifa ba xalifa Jenne sama barkalla sëñ Basiru du ñaan yàlla defal ko jàmm bu defal ko mbooleem Jenne ndax ku dul di sëñ Tuubaa tudd sëñ Isaa Jenn kon nag kàddu sëñ bi de bu ñu paree nga tëj ko sikkar Ibrahima Diouf wax ñu soog a ñaan waaw la ilaha illallah waaw Baye Ibra xanaa di soññewaat rek ci turu Baye Dame Gueye mi nga xam mooy jëwriñu sëñ bi ci région de Dakar ci moom it muy soññee ci turu sëñ Bassirou Jenn moom sëñ Naar Jenn mi nga xam ne mooy jëwriñ sëñ Naar noo ngi woo ñëpp di woo nag ñi nga xamante ni si soxna Sooda Fall moom meññ seen waajur di sëñ Cheikh Tedd Mbacke moom sëñ Baara Khourédia nga xam ne mooy xalifa ba tey ak rakkam sëñ Xadd Mbacke maanaam sëñ Baara dafa boole woon sëñ Naar ab taam ak soxna Faatu Mbooba ñaari taam yooyu la booleendoo joxandoo leen sëñ Fallu sëñ Fallu sëñ Naar ne ca daara ji tërbiyewu mu dëkkoo soxna Faatu Mbooba comme na maam Cheikh Ibra defoon ci sëñ Bayloo yor na ko ab diir mu yëkkati ko jox ko sëñ Baara Khourédia soxna si jabootul foofa ci sëñ Fallu waaye ba mu demee fee da ca am sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Xadd Mbacke sëñ Baara Khourédia mu sëñ Mor Jaara mu sëñ Mor Jaara la ko sëñ Fallu jox soxna Faatu Mboobu moom nga xam ni soxna Sooda Fall la ko meññ ak sëñ Baara Jenn mu am fa sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Xadd sëñ Cheikh fi mu toll nii mooy xalifa ba nga xam ne ñoom seeni mbir kenn xamul lu mu doon waaw kon ñoom it ñu ngi leen di woo ndax soxna see leen meññ di woo suñu Abdou Assis Fall moom sëñ Modou Aminta nga xam ne soxna Oumy Jenn ma ko meññ moom it soxna Sooda Fall ko meññ ak njabootu sëñ Modou Aminta gépp ñu ngi leen di woo ndax ñoom boo tuddee Cheikh Ibrahima ñu ngi ci biiram kon daal
di woo daayira bi nga xamante ni si mooy turandoo maam Soore te sëñ Sidi Baara Ndaw doon jëwriñ ja ak maam Soore Ndaw nga xam ne ñoom fi mu toll nii amatuñ jàmm amatuñ salaam bis bi rek la ñuy waajal ñu koy waajal bu baax a baax a baax a baax di ci soññee daanaka groupe WhatsApp yeeg li aju ci njënd yëpp lépp mi ngi daw di lépp gis nañ ko di fas yéene noo def mobilisation bu am solo boo xam ne buñ fa ñëwee dina waa daayira bi dinañ xam ne am na lu xew bàkk tudd nañ bëgg bàkk nañ jàkk bàkk nañ jàkk waaw laa ilaaha illallah la ilaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah naar sooda laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah naar sooda laa ilaaha illallah nga ñu maam sooda waat yàlla daal ngoo nga ñu maam sooda waat yàlla daal ngoo Sidi Baraam lu gënoo yenn weetal gënu Sidi Baraam lu gënoo yenn weetal gënu laa ilaaha illallah faal laa ilaaha jotaay une heure de temps déedéet dimbali loolu yéen ñi xam naan sax seen génn yombul yéen ñi sa sëriñ ci nii waaye ku mel na yow Lamp Fall war na ko am daa yàgg rek daa yàgg da ngay dir si barke Cheikh Fall da nga dir si sëñ Ibrahima sa kàddu yu mujj rek waaw bàyyi ba xanaa dañuy gën a santaat rek di sant sëriñ bu baax di ko jaajëfal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu gën fee yàgg lool te wér ci barke Cheikhul Khadim waaw bis bi moom comme ni ngeen ko waxee rek 11 novembre moom la ñëpp waaj rek na ñëpp waaj rek tax sëriñ Mourtala Mbacke yal na yàlla yokk ay leeram mos nañ faa dem ndeysaan bi bis yi jub si mu xool carte bi ni daana sàllaaw mos lu mat di fàttaliku la la ilaha lu mat di fàttaliku la sàllaaw mos lu mat di fàttaliku la ñëw na fa ci bis 11 novembre yendu ak ñun sëñ Mourtala Mbacke te li tax 11 novembre mat di fàttaliku wax nga ko léegi mooy tubaab bi ba léegi ñu ngi ci ay pexe te def naa amoon na ay jamono ñu bind ne sëñ bi ñibbisiwul ñëwul gaa yi dem ba weddi ko sëñ Mourtala moo dem ba bitim réew ba fañ ko bind mu génne carte d'identité ne leen man ginnaaw ñibbisi gi laa gën a te kat ñi pexe yooyu fii ñu dëkk suñu bokk dégg nga mu ne leen ginnaaw dellusi gi ci laa gën a àdduna kon bis la boo xam ne nii ndam la loo xam ne saa su dañ ko war di wane ndax tubaab bi ba léegi ñu ngi ci pexe mënalutul dara rek waaye ba léegi luñ mën ci yàq ñu ngi koy def feneen la ñuy jaar macha allah kon ñu ngi ci woo ñëpp di wax daal ñaan googu Serigne Saliou ñaanoon ndax Serigne Saliou dafa waxoon ne yéen day seen bis bi ñaari yëf moo ci nekk mooy sant ga ngeen fay sant Serigne Touba ak la fay bàyyeekoo di ñëw. alhamdulilahi rabbil alamin daal di wax ne maa ngi leen di ñaanal ci barkeb jaar ga dem ak jaar ga dellusi. ak bis bi ngeen koy màggal. yàlla leen fa fekk. amiin waay amiin. kon képp ku fa ñëw rek. waaw yàlla da ngay daal dugg ci ñaan googu. waay jërëjëf barke Sëñ Tuubaa jërëjëf Diouf jërëjëf kon nag ñun ñëpp mu di si Ndakaaru yi daanu bootu ci gannaaw Alaaji Mbakki Fay. waaw coordination fu daayira ne ak fédération Maam Jaara yi comme ni ñuy defee appel bi ko ca Massalikul Jinaan ñun ñëpp ànd ak Mbakki Fay ñëw teew ca barab ba kon ñu ngi koy fàttali ñëpp le 11 novembre mooy waa Karawaanu Gabon. waa Caravane Gabon. waaw xam nga ñoom. soxna kii Seck soxna Batoor Seck. soxna Batoor Seck. ak soxna Fama Lo. ak soxna Fama Lo. ñëw nañ ba port. waaw fas yéene ànd ak ñun bis bi. waaw
ndax soxna Faat Batoor moom moo jiite Caravane Gabon te nee na ren incha allah rek dañ ko bëgg ànd. waaw soxna Fatou Batoor Caravane Gabon wax nga dëgg de sëñ Ba dem na Gabon waaye soxna Faamu Lo di jàmbaar ci Masaalikul Jinaan dëgg la ban tàmbalee liggéey ba ni liggéey bi ak ba sëñ bi inauguré lépp ñoo fa bokk di ne dëgg la kon daal le 11 novembre mardi bii di ñëw la nag waaw ñu ngi koy yëgal ñëpp na ñëpp ñëw te ñu xam ne nag sëñ bi mat la ñibbisi woon sëñ bi tey talaata la ñibbisi woon laa ilaaha illa ren de kon ku ñëw sa aajo faju su ko ñëw sa aajo faju kon bismillah barke borom Tuubaa si ñaanal dafay ñaan jëw di ñaanal sëñ Malick ñaanal amiin ñaan di amiin amiin محمد صلوات الله في عبد عليه في حسبه كل خلاء والله ليس امام ما يقول ويتخلف ما ينطق من بعد الرحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من القرآن وقراء محمد المصطفى عن كل مفسدة وكرم يخلق يا من جده البلاء يا مالك الملك يا من جل عنه ودن يا جميع الوراء يا هدي الرضا وكما اخذنا وقد من درر بجاه يخدر من الله خلجا لك كنت amin waay jërëjëf waa caméra yi ñi ma àndal Mamar Diagne ak Yankhoba Cele Cere ci ba ñoom Pa Ousmane Tubarkalla yal na yàlla fay leen yéen yi liggéeyal sëñ Touba ak télévision Lamp sëñ Saliou ko ربي بما يسرون